mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu leen di nuyu li leen ziyaare ci bés bu tedd bii ñi topp ma kenn àq ma ko doon toppee baal na àq ñëpp di ñaari ñun ñëpp ñu bokk balante àq kon kàddu yi moom jërul guddal nañu góorgóorlu bu baax rek ci njub mooy buntu lépp lu baax nañu gën a góorgóorlu bu baax waxuma sax nu am diine waxuma it nu bëgg diine waaye li mu wax mooy nu gën a fonk suñ diine nu gën a fonk it sunu taalibe jikko yu baax yu tedd yépp yu makaarimul axlaaq lépp ngi ci biiru taalibe nu góorgóorlu ci ñetti jéego yooyu rek lu nu gën a suubu ci yowu yoon di gën a xam sëriñ bi di gën a mën a dund sëriñ bi ndax sëriñ bi moom boolewul ak dara boromam ak yonent bi mu ko tegtal jërul ñu du ko guddal mën nañ ko yemale foofu rek di sant ñépp nag ci liñ ci weesu ci doxin wu rafet bi nga xam ne xormay sëriñ bi ak tawfiqam moo nu gàttandu ban mën a jéggi li nu weesu jéggin wu gën a rafet noo ngi sant suñu borom bu baax mi nu boole sëriñ bi di sant sëriñ bi bu baax mi suñu lépp tey ak ëllëg di suñu biir du suñu bitti kon jërëjëf di ñaan bu baax a baax suñu borom gën noo gàttandu tawfiq sëriñ Touba nawet bi jiitu ci lan ci wut lépp di ko séentu suñu borom gàttal nu ci ak tawfiq sëriñ bi ñu amee ko nan ko bëggee wala lu gën a sax kawe suñu njort loolu lépp nag cant gi moom jiitu na te kanam rekk la jëm lu nu mën a bëgg ak lu nu war mën a xalaat cant gi moom jiitu na ba noppi la ca des yaakaar rekk la ak rafet njort te loolu yaakaar ji mat da sëkk rafet njort gi amul fenn fu mu yem jërë ngeen jëf ne kon ne ko toog fa nga toog ba suñ mbir ba dem ngeen dooru jóg ci bu kenn yuuxoo nag ne ñëpp ne tekk rek ba mu rendi ba dem بيق داود واقس مريه سبي وكريم يا كريم خمري وزلي يا حسيب يا جليل على الذي قاد له تجليل منك بتعليمك وهو المنتقى ولا آل ولا ساب أهل الارتقاء بخافر الذنب وأقف سلت وحرمة سور التي مناجلت وزلي يا كريم يا رقيب على الذي ابتلى به نقيم سيدنا محمد وسلم وآله وسابه والعلماء بسورة الظروف وجه النظام يا من لديه ما أحب من عظام وبسورة الدقان للرسول بشارة له تجور خير رسول وسل يا مجيب والتسلم على شفيع شفعاء العالم سيدنا محمد والآل وسابه في الآل والمال بحرمة الجاذيات المعظمة
يا قائلا له العلا والعزمة بحرمة العصر بحرمة الجاذيات المعظمة يا قائلا له العلا والعزمة وسل يا واسع يا حكيم على الذي انقاد له تحكيم سيدنا محمد وسلم بالآل وزاب وقد أسلم بسورة العقاب والقتال يا مغنيا عن جالبة الأقدار وسل يا ودود يا مجيد على الذي انقاد له تمجيد سيدنا محمد وسلم والآل وزاب وقلبي علمي بحرمة الفتح وحق الأجرات يا مغنيا عن ألم وسكرات وذل يا بعيس بتسليمي على الذي بعث بتسليمي سيدنا محمد والآل وسابه في الآل والمال بحرمة المجيد وجه الخط لديك يا شكور خير خط وصل يا شهيد بسلامي على الذي تمدح أقلامي سيدنا محمد والآل وسابه في الآل والمال وقد إلى الماء بخير ذارية خير بشارات تدوم نامية وسل يا أق بأق توري على الذي قد جاء بالمستور سيدنا محمد وسلم ولا